yépp amu ci kenn ku génn ci ñàkk fayda dañoo génn parce que état de droit la ñu bëgg a samp Sénégal démocratie la ñu bëgg mu taxaw donc boo yooyu yëpp ñu nekk ci kaso bi ñu tëj leen maa ngi leen di jox seen respect maa leen di masawu encore une fois et maa ngi leen di oo yéen ñëpp aussi ngeen leen di bàyyi xel ngeen leen di partager ngeen di dem ci manifestation yi suñ leen ko autorisé wul ngeen nekk di partager seen ay photo seen ay wax ngeen koy wax am na ñu nekk grève de la faim am na étudiant bu mel ne Pape Abdoulaye Touré mi ngi nekk dans le coma nekk ci situation bu doy waar un étudiant yu ñu bàyyi ay nervi jàpp ko dóor ba damm ci réewu Sénégal ñu ne réewu dëgg la yaa ngi dégg lu ma lay wax ay nervi yoo xam ni amuñu benn légitimité dóor ay nit ñoom lañ bàyyi ci mbedd yi ñu yor seen i yat di dóor ay sénégalais di damm ay tànk étudiant Pape Abdoulaye Touré amul benn danger bu ma def ci Sénégal amul lenn luñ ko mën a reprocher lu dul am na partenance am na foo xam ne fa la far étudiant ñu jàpp ko dóor damm lan moo ko def ñu ne ay nervi lañ bàyyi mu def ko te nervi dañuy dóor ba doyal yóbbul alkaati ñu téye yee man mu ñu wax institution yi gars yi daane lañ institution yi li nga xamante si ni amoon na mit am respect gars yi mabal nañ ko parce que def naa que ne ñun ñëpp takk der yi su ngeen ma seetloo at ma yàgg wax ci ñoom ak respect dama yàgg wax ci ñoom ak honneur parce que tenue bi ñu sol la te rôle bi ñuy joué la mais ci àdduna mosuma woon gëm que ni takk der yi danañ toog seetaan ay samba booy ñu yor ay yat nii ànd ak ñoom ku ma ko waxoon ci ay gént ma weddi ko ay nervi ay jeunes ay mbër ay ñeneen ñun fay ay sécurité ay nit yoo xam ne xaw nañoo am tuuti strong ñu jox leen ay yat ne leen dem leen dóor ay sénégalais ñuy wër di toj ay bopp nit di damm ay tànk nit gisuma ñu ni ma alkaati yi jàpp nañ nervi yi loolu metti na ma sama biir xol metti na ma sama biir réew ku ma ko yeewoon si ay nelaw wax ma ni lii mënul am Sénégal c'est impossible nos forces de l'ordre sont respectables ils ont prêté serment ce sont des républicains musuma gëm que ni dinañ nangu ñu salté leen à ce point parce que seen honneur ak seen honorabilité la ñu mettre en question bi ñu nangu ay samba boy nekk ci mbedd bi yor ay pick-up yor ay yat di jàpp ay étudiants di dóor loolu blessé na sama xol bi ma nekkee ci kaso bi ma ni ana ils sont mes forces de l'ordre ils sont où ñu prêter serment nga xam ne ñun suñu ñàkk moo leen di fay ñun ñu dépendre si ñoom ñu dépendre si ñoom pour am sécurité mënu ma woon gëm que ne ñooñu ñoo bàyyi ay nit yu amul benn légitimité yor seen i yat ak seen i jaas yi mënu ma woon nangu loolu mais loolu ça m'a blessé ñoom ñoo jàpp Abdoulaye Touré dóor yeneen booy yi ma fekk ci kaso bi yépp booy yooyu lañ bàyyi ay nervi frérot nervi est-ce que gars yi xam nañ leen wala xamuñu leen est-ce que xàmmee nañ leen est-ce que xam nañ fu ñu dëkk waaw what's up ban légitimité lañ am pour dóor ñu bro nervi yooyu ban légitimité lañ am pour dóor ñu te fayiwuñu taw man non da nga yor sa yat di dox si temps bi man ma war a def loxo neen bàyyi la nga dóor ma come on man loolu mooy lan da nga yor sa yat yor sa jaasi ay politiciens jox leen ay pick-up ngeen di wër di dóor ay sénégalais defu leen benn formation amu leen benn signature bu leen wan que ne am ngeen droit dóor am ngeen droit jàpp oh man su ma sañoon sama police du seetaan loolu su ma sañoon sama gendarmerie du seetaan loolu su ma sañoon sama gendarmerie fu leen ñooñu rom ñu leen taxaw leen arme yi ngeen yor jaas yi ngeen yor yow dégg naa yéen a dóor diw su ma sañoon sama police ak sama gendarmerie fu leen ñooñu romb dañ leen di jàpp parce que ñooñu amuñu benn droit dox ci mbedd yi yor ay paaka ay jaasi ak yat di dóor seen ay moromu sénégalais cette violence légitime ñun dañu ko signé jox ko alkaati yi ak gendarme yi man loolu blessé na ma man dama ni xolaat bi bët yi regard bi considération am na lu bëri lu soppeeku man am na lu bëri loo xam ne léegi naneen laa koy xoole si dëkk bi man parce que dañu tënkoon suñu bopp ci constitution tënk suñu bopp ci suñu ay texte ne dénk nañ leen lépp am leen ñu leen di fay je m'attendais pas à ça non je m'attendais pas à ça je m'attendais pas à ce que ay nervi ñu leen di filmer ñu mel ne comme une benn bande armée nekk benn milice nekk à l'aise di pare di dem ci ay permanence parti politique sans gêne te dara fekku leen ci amul kenn ku leen contrôler amul kenn ku leen wax que ni kaay leen yéen door diw wala jaasi bi ngeen yor wala yat bi ngeen yor loolu ça m'a blessé te am na lu mu wàññi lu bëri ci sama yëg-yëg man amoon naa yëg-yëg bu bëri man et man pour ma wax
du ma mettre tout le monde dans le même sac parce que xam naa dans le lot y a des gens yoo xamante si ni ils obéissent aux ordres y a des gens yoo xamante si ni amuñu choix am na ñoo xam ne ay xale lañ ils sont dépassés par les événements mais cette excuse là ma leen di wutal sax du tax que ne les faits restent les faits amul benn sénégalais c'est vaurien ñu ne dañu leen di jël ci ay xawma ay mbër lañu xawma ay sécurité lañu ñu am cette légitimité là sañ-sañu yor wër suñu ay quartier ak ay pick-up te ñi leen ko jox ce sont des assassins de politiciens dem leen ngeen ray dem leen ngeen dóor ay sénégalais ki leen ko wax mi ngi nii ne moom il est bon moo dem ci plateau yi di joxe ay leçons de morale mooy dem ci kër sëriñ si ñu naan ko diw da ngaa baax ñi nangu loolu ñi seetaan loolu ñi valider loolu ce sont des gens yoo xamante si nii ils sont censés être ay dirigeants ay ministres ay députés ay directeurs ñooñu ñoo valider loolu et puis ñooñu ñooy demaat ci télé yi di joxe ay leçons de morale naan diw dafa violent alors que ñooñu ñoom ñoo doon reylu seen propre jeunesse ñooñu ñooy dem kër sëriñ si toog comme si de rien n'était donc ñun bu ñu gisee ñoo ku mel noonu suñu gisee ku mel noonu nga bëgg leen a tagg suñu kanam nga bëgg leen a yëkkati nga bëgg leen a tatagal nga bëgg leen a jaay sénégalais yi ñun daf ñuy def problème parce que suñu histoire aussi kenn duñu ko nettali c'est pas bërki démb wala li démb la tey jii la donc suñu bëggee indil ñu des gens nañu ils sont blancs comme neige ay nit yu baax lan ay nit yu bëgg seen réew on se demande la personne qui est en train de faire ces compliments ban nit la est-ce que Sénégal la yeewoo est-ce que xam na que ni jeunes yi ñu ngi ci prison bi ak ay blessures yu kenn xamul est-ce que xam na que ni ay parents ñu ngi jooy parce que dañuy torturer seen ay doom est-ce que xam na que ni ndaw ñi am nañu ci dee am na ñoo xam ne si dañu ñàkk seen bakkan à cause de décision yooyu nga xam ni politicien boobu muy tagg moo ko jël ci dëgg la ñu nekk wala ci lan la ñu nekk nous sommes dans la vérité ou nous sommes dans quoi est-ce que dañu bëgg ignorer faire semblant d'ignorer notre propre histoire notre propre quotidien ce qui se passe chez nous est-ce que dañuy faire semblant de ne pas le voir comment un politicien la mën a jël xaalis fay des milices au vu au su de tout le monde ñuy rey di dóor ay xale di toj seeni bopp ay xale yu ndaw yoo xam ne amuñu 18 ans à peine moom la ñu am et ñi def loolu ñu gis leen ay nit bëgguñu leen a jaay bëgguñoo jaay nit ñooñu lañu ay nit yu baax lañ mais à quel point la ñu baax est-ce que xam nga décision yooyu ñu jël rey na ay nit est-ce que xam nga kan ni décision yooyu ñu validé rey na ay sénégalais ces nervis ont tué nervis yi ñoo doon rey booy yi nervis yooyu noonu ñi leen jël fay leen ce n'est ni plus ni moins que des députés des directeurs des responsables parce que gis nañ leen permanence yi ñu doon dugg après léegi lan nga ma bëgg a jaay ce politicien qui est derrière tout ça politicien bi jël décision boobu noonu saraxe jeunesse su dëkkam ndax lan dafa bëgg a sàmm nguuram dafa bëgg a toog ci nguur waaw léegi kan moo gën a yey ci wax dëgg kan moo gën a yey ci xool politicien pour yi ne leen vous êtes des politiciens yéen a ngi tooñ seen askan kan moo ci gën a yey kan moo war a taxaw ne leen yéen ni ngeen nekk ak Sénégal yi teguwul ci yoon kan man maa ci gën a tuuti ci ñi ko war a wax te ñi ma ko gën a xam kenn mënul xam lim bi ñaata lañu kan ci ñoom mooy taxaw ne justice su réew mi ni muy doxe ànduñu si yéen a ngi fat ay doom di dóor ay doomu ñeneen le bas peuple yéen a ngi koy piétiner di ko dóor matin bi di soir yéen a ngi koy rey ñaata ñoo waroon a ñoo am la possibilité de dire cette vérité ñaata ñoo am la possibilité de dire cette vérité à nos dirigeants waa léegi lan lañ ma bëgg a defloo sama bopp lakka lañ bëgg a def sama bopp dañ maa bëgg a xamal que ni ces gens là sont des gens bien raykatu nit yi commanditaires yi dañ ñoo bëgg a xamal que ni ci état de droit lañ nekk état de droit boo xamante si ni ay milices dañuy nekk ci mbedd yi ci wotu alkaati yi ci wotu policiers yi loolu lañ bëgg ma def ko sama bopp man ma nangu ko waaw mais kañ lañ nekk ñun ay mbaam kañ lañ nekk dañoo juddu fekk ñu tamponel ñu yéen sénégalais ay jaam ngeen kañ lañ nekk ay jaam te yëguñu ko yéen na ngeen ma état de droit lañ nekk force reste à la loi
mais qui sont ces gens yi armés woon nekk ci mbedd yi et pourquoi ils ont pas été arrêtés par la police ni par la gendarmerie lan moo tax ay étudiants la ñu jàpp lan moo tax ay xale yu ndaw la ñu jàpp lan moo tax bi boy bi ñu ñëw ci kaso yi ñu torturer leen yenn boy yi ne ay nervis ñoo leen jàpp torturer leen ba seen yaram yi damm seen bopp yi toj nous sommes ci état de droit la ñu nekk ci état de droit la ñu nekk ndax lan ñu naan ma non ñi nan tout ça ci lan la reposé wu ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ci lii lépp ci lan la reposé wu ci ay tooñ bëgg a des ci nguur bëgg a toog ci nguur dossier bu nekk ñu créé ko diffamation come on man kan moo diffamé kan Mame Mbaye Niang oui ça va bien merci Mame Mbaye Niang bi doon toog ci télé bi ne maa ngi ak ay vidéo de Ousmane Sonko la prochaine conférence de presse du ma sax wax journaliste yi dama leen ñëw ngeen toog ma tegal leen écran géant tegal leen ay vidéo di tudd ay turam di tudd ay géñoom naan ko kii dafa am problème mu géñoo lu ne mu sax wax ko ci kanamu jaami kooku moo dem toog di victimiser wu naan dañoo yàq sama honneur mais kooku bi muy toog ci plateau yi ñu koy jox micro yi muy piétiner l'honneur d'un honorable koo xamante ni il représente des millions de jeunes mais boobu ana honneur Ousmane Sonko sur un dossier boo xam Sénégal yépp wax nañ ci ay nit bind nañ ci ay livres kañ la nekk ci réewu naafeq kañ lañu tumurankee dëgg à ce point livre boo xam ni nit ci bind nañ ci Birahim Seck bind na ci Amadou Ba taxaw na ci assemblée wax ci lim ciy wax ku ne wax ci comme par hasard ñu ne non porté ma plainte mais kii lay porté plainte diffamation ñu ne non diffamation ñu ne ok jugé nañ ko 3 mois de sursis ñu ne déedéet 3 mois de sursis du baax def leen appel parce que foog ñu def ko loo xamante ni day am problème mu éligibilité ban réew la ñu nekk kan moo tooñ kan mooy acharné wu ci kan quelqu'un bu indi politique fii yóbbu mbiri fii foogoon naa lu ne lañ ko mën a topp pour faggaagal ko lu ne diffamation daf maa wax que ni document bi am na document bi anamu boo ko génnee xam nañ ne am na mais comme document confidentiel la soo ko génnee day nekk vol patati patata fi réew mi toll ak enjeu yi ni mu ngandee ngeen ni ma lii lañ nar a teg ci table bi ba mu indi ay mort ñu jàpp ci ay xale yu ndaw tëj leen ci kaso bi naan ko bi kii di dem tribunal Ousmane Sonko da ngeen koo accompagner woon boo yaa ngi ci kaso bi ba léegi ay weer pour une histoire de diffamation yow yaa ni rapport bi am na rapport bi amul ci l'histoire boo xam ne Sénégal yépp wax nañ ci mbay pom ba ñan ba nit ñi mbay Prodac lañ koy oowee nit ñi doon wax 29 milliards nit ñi nañu non du 29 milliards 36 milliards la Birahim Seck bind ci livre journaliste yi yépp ku nekk def ci chronique suñu père Mody Dieng sax nee na du 36 milliards 49 milliards la mu nekk une histoire connue de tout le monde ñu xëy benn suba ka daan toog ci plateau yi di saagal l'honneur de Ousmane Sonko di ko traiter de tous les noms nan ko sa géño gi lii am nga problème bu ko nekkoon Maroc am na problème ko nekkoon Wakam dinaa la weeje maa ngi ay dossier pour yow ka ko toogoon ci plateau yi di ko saaga matin bi di soir xëy benn jour daat ne kii dafa wax am na rapport ci man dafa saagal sama honneur ñun ñu ne nañ ko def un problème d'état nañ ko def un problème national nañ dem génnee alkaati yi pour que kooku dem wuji day wuji pour lan diffamation mais on est un pays sérieux wala ñun ab bordel lañu yor on est un pays où les gens réfléchissent ay intellectuels yu am xel wala ci ab bordel la ñu nekk ñu ne ñu kii nga xam si ni moo suscité l'espoir ci jeunes yi moo indi waat jeunes yi ñu gëm seen réew gëmaat que ni avenir bi c'est possible gëm ni politique kenn du ko defee ñu lay jënd ak di la jox ay 300 000 ak 1 million mais da ngay ñëw déglu ay programme déglu ay nit kooku nga xam ni toll na ci soo xam ni indi waat na jeunes yi bu ko jeunes yi toppoon bu ñu bàyyi woon jeunes yi ñu topp ko kenn du dem ci géej gi parce que espoir mi ngi fi woon xamoon nañ que ni Sénégal bu ñu ko tegee si côté day avancé ñu ne ñu kooku ak li mu représenté ak ni mu wane honorabilité am ci wàllu politique ak ni mu wane dignité am ak sincérité am bu ñu ko dénkee kees jëlu ci dara ñu ne kooku bu ñu demee ba ci dernier virage bi nañ ko topp pour diffamation takkal ko loo xam ni génnee alkaati ci mbedd mi ku ànd ak moom ci di dem tribunal premier jour bi Mame Mbaye di dem di tribunal dafa ànd ak ay nit il a pas été inquiété te premier jour boobu Ousmane Sonko àndul woon ak ay nit donc ña àndoon ak Mame Mbaye Niang yuuxu def leen neex ci tribunal ba deuxième fois bi Ousmane Sonko di dem mu ne ku bëgg a ñëw na nga audience publique la ku bëgg a ñëw na nga ñëw gunge ma boo yëg génnoon yëpp ñu ngi ci kaso bi ña nekkoon ci côté tribunal yëpp ñu ngi ci kaso bi ñu ne ñu lan
comme si c'était un truc grave extrêmement grave ñu ne non l'honorabilité dafa xawma lan l'honneur de Mame Mbaye Niang la salir. Oh man ki may call man damay live man maa ngi jégalu ji xam nga fi may waxee honorabilité ba réew mi toll foofu noonu ci wàllu tension ñu ne lan honorabilité diffamation ñu ne ok grave ñu juge ñu ne déedéet ay tey xëy ñan ñoo fi taxaw saaga juge bi la est-ce que topp nañ leen pour outrage juge bi njëkk a joxe affaire Ousmane Sonko bi lañ leen wax il est de Pastef il est de lii patati patata ñëpp taxaw saaga juge yooyu noonu ñaata booy la ñu tëj ci kaso bi parce que dañoo critiquer benn décision de justice wala dañoo def outrage justice mais journalistes lay taxaw di saaga ay juge mais ñooñu est-ce qu'ils ont été inquiétés ñu ne non il faut ñu def appel bi ñu yóbbu ko faneen foo xamante si nii dañuy fexe ba yokk affaire bi ñu ne nañ ko yóbbu foofu yokk fexe ba loo xamante si nii moom moo koy génne ci liste yi mooy tax du mën a nekk candidat. on est dans quel pays ñëpp toog di seetaan ñëpp gis ñoom nu defee ingérence ci biir justice bi ñu nekk dëkk boo xam ne doxuñu ci justice maa tey la ak acharnement ak liquidation ñu war a wax ñëpp noppi. ku wax ñun la dangaa réew ku wax ñu ne ndaw ñi léegi dañoo réew ndaw ñi léegi amuñu respect mais nañ waxante dëgg mais ndaw ñi ci kan la ñuy jël référence balaa ñuy saaga ndaw ñi balaa ñuy stigmatiser ndaw ñi mais nañ wax ak mag ñi mais c'est qui les plus voyous dans ce pays c'est qui les détourneurs de fonds dans ce pays ñan ñooy plonger seen pays dans les bas égouts est-ce que ce ne sont pas des adultes est-ce que du ay mag ñooy transhumé wàcc ba noppi lekkat ko est-ce que du ñooy baadoole yi nga xam ne amuñu benn valeur wanewuñu valeur fu ñu far bu kooku daanoo ñu bàyyi la comme si amuñu woon ak yow benn kóllëre amuñu fu ñu jaar ak yow ñu abandonné la tu restes seul parce que yoratoo pouvoir est-ce que on va pas parler de ces gens d'abord est-ce que balaa ñuy stigmatiser ndaw ñi nga xam si ni ndaw ñi dañoo xëy gis seen dëkk mu nekk autre chose un état de non-droit mais ndaw ñi fan la ñuy jëlee repère ndaw ñi ngeen di saaga il faut arrêter c'est ndaw ñi dañu frustré wu suñu waxul manifesté wu xam naa ne dañuy mujjee génn jaar ci géej gi dee mais balaa ngeen di saaga ndaw ñi stigmatiser ndaw ñi mais parlons des adultes ñi waroon xàll yoon bi wane yoon bi jox ndaw ñi le bon exemple yëkkatil sa baaraam juróom nga joxe juróom exemple ci ñuy diriger nga jël leen comme ay ñu mën ne Alioune Badara Cissé yàlla ko yàlla yërëm position bi amoon jox ma ci 5 yoo xam ne ndaw ñi mën nañ leen xool comme référence topp ci ñoom. ngeen bëgg a stigmatiser wu ndaw ñi léegi internet bi saaga yooyu yëpp baaxul mais am na yu gën a bon sàcc gi ngeen di sàcc réewu Sénégal mais loolu gën a bon saaga yéen suufeel gi ngeen di suufeel seen drapeau ñàkk respecté bi ngeen di ñàkk respecté institution yi ngeen prêté woon serment sàcc gi ngeen di sàcc di ndóolal seen askan kenn lekkul kenn fajuwul kenn amul ambulance kenn jàngul ndaw ñi amuñu xëy mais loolu moo gën a garaaw ndaw mu nekk ci internet saaga parce que aussi société boo xamante si nii da ngeen a jàngal ndaw ñi que ni sàcc ñàkk jom xam nga transhumé topp nit ndax intérêt ku amul xaalis bokkoo bu fekkee société bu mel noonu moom ngeen jàngal ndaw ñi mais ndaw ñi bu ñu xawee mel neneen bu mu leen jaaxal mais c'est le résultat reflet de li ngeen wane la ay mag yu mën leen Moustapha Diakhaté subhanallah mais c'est grave bu ñu demee boobu Sénégal mag ñi ñooñu ñooy nekk mag ñi référence yu ñu war a teg ci télé bi Moustapha Diakhaté kan moo bëgg am papa Moustapha Diakhaté il est le plus détesté et il est tellement détestable par sa méchanceté acharné wu ci Ousmane Sonko di wax lépp lu gémmiñ warul wax moromu jullitam Moustapha Diakhaté da koy génne di ko Ousmane Sonko mais cela ne nous surprend pas parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a saaga ñooñu ñooy toog ci télé bi nan rey diw yaayam waratul jur diw ni ko mais come on bro yéen ndaw ñi ngeen ñemee xanaa ndaw ñi ngeen bëgg a teg bouc émissaire ndaw ñi est-ce que ndaw ñi ñooy détourné alalu réew mi 29 milliards yi est-ce que ndaw yee ko sàcc xaalisu Covid bii est-ce que ndaw yi ñoo ko sàcc tëj gi ñu waroon na tëj ñi ko def te tëju ñu leen est-ce que décision ndaw yi la Bougazelli est-ce que ndaw yi ñoo ko génnee kaso trafic faux billets même pas 6 mois nga génn kaso boo yéen ndaw yi des étudiants des professeurs d'école depuis plus de 6 mois ñu ngi ci kaso bi ndax leen participation à une manifestation non autorisée on est dans un pays de droit nous sommes des gens de vérité ou nous sommes des hypocrites yeewu leen Sénégal yeewu leen nelaw yi xóot na trop Ousmane Sonko n'a fait que yëkkati drapeau bi susciter waat l'espoir chez les jeunes
indi wat politique ci niñ ko war a defee ni ko ay góor di defee barke alxuraan gi ñaa ko Cheikh Ahmed Bamba Mame Alhaji Malick Mame Baye Niass El Hadji Omar Foutiyou Tall barke alxuraanu karim buñ dellu si woon tey ci loxo Ousmane Sonko la ñuy téye yëkkati na ko yaa ngi ñuy defaral ndaw ñi parce que ndaw ñi lu ñu bëgg si ñoom mooy gore nit koy jëflanteel mu nekk góor ak góor dootul nekk guerre ak guerre day nekk góor ak góor dootul nekk ma jox la xaalis nga fenal ma dootul nekk yaay sama journaliste sa média dinaa ñëw di leen jox li ngeen bëgg par mois yéen dañ ma defal la Sall boulot dootul nekk loolu Ousmane Sonko li mu ñëw indi ndaw ñi gis ci seen bopp muy dagg seen xol yi loolu la ñuy tuddee dëggu yàlla ji bépp xolu dëgg day dugg sa biir pénétrer ko doo ci mën dara nit ñi amuñu sago ci moom parce que dëggu yàlla gi la teg ci table bi jamono bi ñu politiciens yi di ñu piétiner di ñu humilier di ñu appauvrir ñoom di defar seen àdduna di tabax seen i immeuble di yóbbu seen i doom ñi dem ca àll ca kaw école yi gën a kawee jamono jooju la ni bu xeet ñëw ñu ne kii mooy kan ñu leen kii moo nekkoon 15 ans tiim milliards yi comme ni ko ñoom Amadou Ba tiime woon ni ko ñoom Mame Boye Diao ak ñeneen tiime woon kii moo nekkoon foofu noonu ay doomam a ngi école publique yorul 1 million yoo xam ne si jëlal na ko Sénégalais yi ay témoignages yu dul jeex ay nit yu ko bëggoon a guerre mu lànk ne moom du ko def ñaata milliards la dugal ci keesu Sénégalais yi ñu naan ñu non moom lu mu fi def dénoncé rek la fi nekk dénoncé kay taal na xelu ndaw ñi xam ngeen ko bu baax kan mooy terroriste ñi sàcc xaalisu Covid bi ñooy terroriste jamono bi nga xamante si nii nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi kenn liggéeyatul ñu tëj suñu kër yi di jàpp nit ñi di leen dóor ndax benn simple couvre-feu ñuy jàpp xale yi di leen filmer di leen xëpp suuf ndax couvre-feu jamono boobu noonu lañ doon dajale akas néew ñàkk doon sàcc ñi ngi nii ils ne sont pas inquiétés. Et vous me dites qu'on est dans un état de droit, vous me dites que ni léegi ndaw ñi ñooy les coupables depuis quand la ndaw ñi nekk les coupables dañuy wax dëgg wala ñu wax fen ma ni yéen a nekk ci dëgg maa ngi leen di encouragé yéen ñi nekk ci kaso bi ay héros ngeen parce que 3e mandat bi ñu bëggoon forcé ba tax ñu dem CEDEAO ñëpp signé ne 2 mandats la yem ñoom ñu bañ yónni seen i nit ne investir leen ma dem jëli seen i expert ci affaire constitution indi ko Sénégal pousser affaire bi forcer affaire bi bu fekkul woon yéen Sénégalais yéen ndaw ñi surtout yi ñuy joxoñ baaraam di leen tuuma su ngeen taxawul woon 3e mandat bi taxaw na donc ay héroïne ay jàmbaar ngeen parce que sans moyen sans arme sans rey benn nit da ngeen fi fekk système bu toog pendant plus de 70 ans ngeen déstabiliser ko ba tey moom moo wane son vrai visage parce que da doon sàkketoo nos institutions ci télé yi ak ci kër sëriñ si di wax que ni ñun dañuy protéger nos institutions dañuy wekk nos institutions ndekete yow c'était faux aujourd'hui face à des décisions de justice yoo xam ne si nii jëmul ci côté bañ ko bëggee wane nañ seen vrai visage def seen dialogue seppi ñi ñu bëgg a seppi sang ñi nga xam ne jàppoon nañ leen sàcc ñu sang leen ne yéen dem leen ngeen amaat chance yor réew mi dem leen ñu jox leen seen parrainage ñu ne dañuy oote dialogue ñu nekk dans un pays ñu ne dialogue comme ci tension la ñu nekk dañuy oote dialogue pour mu rafet mais bu fekkee loolu la bu fekkee dañuy oote dialogue xam nga la mooy dialogue alalu Sénégalais yëpp alalu patriotes yi alalu ñeneen ak ñeneen alal jooju yëpp la ñuy jël def si dialogue mais kon bépp Sénégalais da cee war a gis boppam ki nga xam ne ni nga ko wootee arrangé wu ko ba demul même kooku fi mu toog bu fekkoon sagesse ak jubale les Sénégalais mooy dialogue mooy nga gis une tension nga ni tension bi foog ma calmer ko ni nga ko mën a calmer mooy nga woote dialogue bu doon loolu mooy dëgg lépp luy indi frustration ca dialogue ba lañ koy lijjantee ki dem ak ki demul dañ naan la ñëwoo mais dinañ la jox toor dañ la wan ka ni ñëwoo mais sa part fekk si neel parce que ci sa tour lañ ko defee yow am nga say raison ba ñëwoo mais ñun ñi nga xam ne ay sage lañu ñun ñooy def dialogue danañ fexe ba bépp Sénégalais gis si boppam parce que buñ dee dialogue li ñu ci jublu mooy jubóole apaiser jële fi tension yi mais dialogue boo xam ne da ngeen dem ngeen ragg ñañ sàppoon sàcc à coup de milliards et milliards ñan jàppoon ay sàcc ay prête-noms ñooñu ngeen sang ne leen dem leen jëli parrainage dem leen ngeen am chance bu diriger waat Sénégalais bi yi ngeen sàccoon ñan jàppoon ci ay faux usage de faux ngeen sang leen wut seen nombre de députés pour que ñoom ñu mën a nekk ci biir loo bi dans tout ça ngeen ni nañ bàyyi benn mot le mot électeur pour écarter ki nga xam ne mooy daj dëpp gi ki waral cinéma bi wiiri gi ñun ñëpp nañ sàkketu yëpp ba nga xam si ni fin bi mooy ñu écarter daj dëpp gi ay nit def seen vidéo ay nit yoo xam ni wane woon nañ visage ba ñu ànd ci ak ñoom am yaakaar ci ñoom ay nit defar seen vidéo préparer seen vidéo
xam ban sentence lañ nar a joxe ban décision le juge yu war a joxe nga bàyyi ba heure bi ñu ko war a joxe nga def vidéo boo xam si da nga ciy jéem a tuutal Ousmane Sonko da nga koy jéem a jaxaseeg jeunes yi da nga koy jéem a féewaleeg jeunes yi da nga koy jéem a wax kenn dañ leen di utiliser Ousmane Sonko non du ma jaar génne xale yi jaar ci ay cadavre pour àgg palais mais non gars yi du ngeen changer suñu histoire c'est trop récente tout ça dafa ba démb la démb bi Ousmane Sonko jekkoo ba Ablaye Ndiaye bi dem Baba Garas mais fii la sëriñ si ñëw bu Ousmane Sonko bu doon jaar ci ay cadavre kese la jour boobu day àgg palais non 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 bu leen ñu nettali histoire ngeen bëgg ko retaper ba noppi ça va passer ça ne passera pas parce que ñun on est témoin de tout ça. dama ni Ousmane Sonko bi mu jekkoo askan wi yëpp jug na ko sa waaw kese la ñuy déglu dafa jël cër bi yëpp delluwaat ko kilifa diine yi. kon ku ne kii respecté wul kilifa diine yi yow yaay mbaamu xaram bi joué le sale jeu te su ma sañoon bépp kilifa diine lay taxaw daat ne la saa waay ñun xam nañ jeu bi ngeen di joué su ma sañoon de laa wax su ma sañoon bépp kilifa diine day taxaw ne leen saa waay kii depuis 2019 même programme am dafa jël tarixa yi mu ne nañ ko institutionnaliser teg ko ci yoon ñoom ñu am cër ci dëkk bi di bokk ci instance de décision yi ci programme am loolu la ci bind nga xam ne tey pétrole bi buñ ci doon décider day am benn cercle de sage boo xam ne tarixa yi xalifa yi wala seen ay émissaires ñoom ñooy nekk ci benn cercle boo xam ne dañuy dem laaj leen seen avis kooku ku ne respecté wul kilifa diine yi da ngay duul kilifa diine yi laa bëggoon ñu ne saa waay bu leen ñu jaxase Ousmane Sonko ñun bañ nañ ko bu ñëwee Touba su ngeen ko dékkee micro daan lan fii politique indi ma fii gis nañ ki dem ba biir Touba daan ne fii politique mënut a ñàkk teg nañ ci suñ bët gis nañ ñu dem kër Serigne Touba biir kër Serigne Touba gën jël ne fii tudde nañ ko kër Serigne Touba ñu def fa meeting mu seen parti gis nañ ko. gis nañ koo xamante si ni génn na publiquement ne képp ku wax naka sa dul noonu jëm ci mag ñi xamal ni bokkoo ci man bokkuma ci yow kon bu leen ñu jéem a lëndëmal su ma sañoon nag wax ji mooy wax Serigne si ñoo koy wax Serigne si ñoo naan saa waay kii respect kese la ñu wan jàmbaar la kat parce que ñëw na jële fi guerre. ñëw na indiwaat ndaw ñi jubóole diaspora bi ak Sénégal politique bind solution wan ndaw ñi jox leen discours bu leer ba noppi moom dafa am parcours parce que dañoo topp liñ ba fa mu doon liggéey mu nekk quelqu'un d'honnête kon nag bu leen ñu jéem a jaxaseeg àdduna gis na ni yéen da ngeen di def ay faux compte jël faux compte dugal ci photo diw di saaga loolu lu yomb la man wax ji su ma sañoon sëriñ si ñoo ma koy waxal hey respecté wuñ kër sëriñ si buñ fi jógee si màggal day am ay kàcci neen la xam ngeen ko te li ma gën a neex ci wax ji mooy sëriñ si ñoo ma ko gën a xam donc su ma sañoon sëriñ si ñooy jël élévation setal deru Ousmane Sonko ndax kóllëre gi mu leen ji ndax yar gi mu leen wan ndax wekk gi mu leen wax parce que bi mu jekkoo dafa jël cër bi yëpp delloo ko sëriñ si te encore une fois bu ñu delloo ci ginnaaw xeex amagul woon bi muy jël décision boobu boo demee ci programme 2019 dañuy kër diine yi dañ koy institutionnaliser xaalis ba di fa dugg na fa war a duggeel tout est millimétré ñu taal lamp yi lépp di jaar yoon ñu boole leen ci instance de décision yi kuy def loolu kon buñ ne laa respecté ay kilifa diine ay kàcc la ci kanamu sénégalais yi donc li ngeen bëgg mooy di fen et puis man li ma xaw a chagriné dans tout ça mooy su ma sañoon ñoom seen fen yii ñu créé su ma sañoon suñu kër diine yi ñoo naan leen déedéet diw moom génne leen ko seen wax yi parce que yéen leen gis ngeen yóbbu à l'assemblée des voleurs yéen leen gis ngeen yóbbu à l'assemblée ay saagakatu mag ay saagakatu sëriñ yéen leen gis ngeen yóbbu leen à l'assemblée ba léegi nii gisoo ko Ousmane Sonko Pastef tous ces gens là yuy génn ci plateau yi di représenter kenn wax ci benn wax bu débordé jëm ci kër diine yi léegi daal da ngeen xool benn waay bu nekk à l'extérieur xëy na kooku sax gëmul tarixa li wala xëy na kooku noonu mission la mën na nekk missionnaire mën nañ ko sax fay di ko wax saagaal ci turu diw léegi daal ngeen bëgg a déduire loolu lépp xam ngeen lu ngeen bëgg ce combat légitime cette histoire là bi nga xam ne jeunesse bi mi ngi en train di ko décrire nu ngeen ko saltee la ngeen di wër vous voulez réduire ces jeunes à des petits nangam sangam mais non respectez ces jeunes si vous avez failli à votre mission mais au moins ayez ngeen am benn sursaut d'orgueil ak de crainte envers Dieu ngeen gis que ndaw ñi bëgg nañ seen réew ñu ngi dee teewul ñuy génn di gën a xeexal seen réew ñu ngi leen di tëj taxul ñu tiit mais au moins yéen su ngeen amoon ndaw ña bàyyi ñes doon wax buñ accès mais au moins yéen da ngeen leen war a magnifier da ngeen leen war a dooleel ndaw ñooñu warul accès ngeen leen di jéem a diaboliser
parce que am na benn ndaw bu saaga ñëpp génn ndaw bi daa saaga ndaw bi daa saaga mais yi ngeen di def moo gën a garaaw ay saaga yéen a ngi toroxal seen réew mais seen waa réew ñi ngi xiif mënuñu lekk seen waa réew bu ñu demee ci hôpitaux yi bëgg jalis ku amul xaalis doo ko def da ngay dee mais loolu moo gën a garaaw booy yëpp a ngi dee ci biir géej gi loolu seen waa réew la ay mag ñoo koy def yéen seen système ak ñi ngeen àndal ak ñi leen ciy jàppale mais yéen a koy def kon bàyyi leen ndaw ñi su réew mi àggee ci degré de pauvreté bi de désespoir bi jaral booy di jaar ci géej gi de mais c'est de votre faute pourquoi ngeen bëgg a jël benn opposant boo xam si ni il a toujours été honnête avec nous il n'a jamais volé notre argent ngeen bëgg ko diaboliser na mooy terroriste parce que xam ngeen ni kii la Sénégalais yi bëgg ngeen ni nañ def le tout pour diaboliser ko vous avez tout fait ban réew la ñu nekk nit ñi di dugg kër nit yi WhatsApp ñuy boole ay nit ñuy dem di jàppe ay nit ñuy dugg ci opposants yi di leen kar buñ génnee bëgg a def nemmeeku tour ñu sànni leen ay gaz buñ duggee seen ay permanence yi nga xam ne c'est privé ñu dem fekk leen fa dàq leen seen biir ay promenance te du ngeen wax suñ jëlee ay lieux yoo xam ne privé leen na dañuy def comment il s'appelle le mot là investiture dañuy investir Ousmane Sonko mais ñu ne du ngeen investir seen candidat mais si ban réew la ñu nekk si ban réew la ñu nekk nañ waxante dëgg si ban réew la ñu nekk